mu tàmbalee téere bi nag ci tudd turu yàlla ji yërëm ak a xéewal bindéef yépp ci àddina di jagale yërmandeem fa àllaaxira ci ñi ko gëm te nangu ko topp. Yow ndoom sile, yow xale bile, yow ngóor sile di ab soppe di ku sori fi man, yal na la yàlla may fan wu gudd te teg la ci yoonu ay soppeem moom sunu boroom. laaye biir giñ fi nara indi nag mi ngi jóge rekk ci lëggi-lëggi bataaxel bi yonent bi alayhi salaam indi woon. te sax yow xale bile su fekkee ne am nga lu la jot nga am ko mu bàyyi ko ci laaye biiruk yonent boobu, kon ana looy doye man samak laa biire gu xeebu gi. waaye it ma di la laaj, su fekkee ne laaye biir googu jotoo ci, kon ana li nga jota dundagum, loo ci jota am te def ko ci at yi weesu yépp muy lu baax lu la wóor ne liikat am nga ko. yow sama ndoom sile, bokkoon na ci laaye biir gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon laaye biir xeetam wi di wax naan màndarga mi ñuy xame ku yàlla du mooyu, yàlla nañ ci yàlla musal, mooy kuy jóg rek di lijjanti lu yoonam nekkut wala lu ko amalul njariñ. kooku mooy koo xam ne la muy def dara du ca saf yàlla. nit ku bàyyi waxtoom wala ci dundam gi dara di ca jàll te defu ko ci li taxoon yàlla bind ko te mooy jaamu ko, kooke bu ñuy xool ak di wër ku perte su la rawee dootoo ko am. te képp ku weesu ñeent fukki at muy 40 ans te aw yiwam ëpput fuuf la di ab safaan ci moom, kookee na waajal boppam xam ne sawara la jëm wala iyaazu billah. ak laa biire ngi nii goo xam ne doy na sëkk ñi am xam-xam. yow sama ndoom sile, laaye biir day lu yomb la, waaye li jafe mooy nangu ko. ndax képp ku topp bànneexam ak bakkanam dafay metti ci moom, naqari lool ci muy nangu ku koy laaye biir. ndax nit ñaare li ñu koy tere da koy sopp lool, bëgg ko def ko ci xolam. rawatina kuy sàkku xam-xam bu amutuk ràññetle day yittewoo rek bakkan ak àddina, jàpp ne jëmmi am xam-xam rek mën naa tax mu mucc. du yittewoo di ko jëfe. loolu nag mooy pas-pasub philosophie, ñi nga xam ne wax ba ne xaaw rek mooy seen mbir. tudd naa selluk sama boroom bu màgg bi. képp ku ko jàppe noonu na xam ne su fàggoo xam-xam ba am ko te jëfewu ko, xam-xam bi day doon luy ñëw doon aw lay wuy këpp ci kawam wu koy dugal. kenn ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ne bu ëllëgee day bis penc ba ña fay gën a tar mbugal ci nit ñi mooy boroom xam-xam boo xam ne
jariñoo wut ab xam-xamam te mooy jëfe xam-xam ba. waxtu bu nekk nag la nit di soxla ku ko yar te teg ko ci xam-xam na ko yonent bi waxe sallallahu alayhi wa sallam ne amul wenn wayjur buy may doomam lu gën ci moom mu yar ko yar bu rafet. Imam Ghazali nag am ay ndénkaan yoo xam ne daf ko dénk képp kuy wut lu baax rawatina ndaw ñi. mu jàppe rek ni nit kuy dénk doomam te dafa jàppe woon képp kuy sàkku ci moom xam-xam ak yàlla akub yar ak lu baax mu jàppe ko ni doomam. ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mandargaale firndeele ko ci ne man de taxawaayu wayjur laa yor ci yéen. wayjur wu ne na muy taxawoo wala na mu war a taxawoo doom ja mu jur taxawaay boobu lay taxaw sallallahu alayhi wa sallam. téere bi mi ngi ko tudde yow sama ndoom sile wala yow ndoom sile wala yow nguur si wala yow xale bi soog a dugg àddina. li tax Imam Ghazali nag dafa di ko sëriñ bi fonkoon. boo demee ci Masalikul Jinaan da nga fa fekk ne sëriñ bi mi ngi référé wu di tegtalu ci moom ci lu bari. mi ngi tudd Muhammad ibnu Ahmad at-Tuusi. Tuus ab dëkk la waaye ñu gën koo xame nag ci Abu Hamid al-Ghazali. mi ngi judd ci atum 450 ca gàddaay ga ci njaboot gu baax. waaye juróom gu góor di baayam doon nit ku baax koo xam ne daawud lekk lu dul lu mu liggéeyee ci loxoom. daan fàggu kem kàttanam alal ju lew te lam daan liggéeye mooy di ëcc leen te mooy ngëndal li nekk ci xar yi ñu di ci ràbbu ay yére ak yu demee noonu. waaye ànd ak loolu yépp nag waaye juróom woowu dafa daan wër ci waroom xam-xam yi waaraatekat yi di leen liggéeyal di toogandoog ñoom ngir mën a am ci ñoom xam-xam. doonoon ko gaaw a tur ay xéewal saa bu masaana dégg rek lu koy jëmee ci sunu boroom. mu daan ñaan nag saa yu ko loolu masaana dikkal yàlla wërsëgale ko doom joo xam ne doom ju dégg fiq lay doon doom ju am xam-xam lay doon. ñaanam googu nag mel ni sunu boroom daf ko nangu ci doomam ji di Abu Hamid al-Ghazali. bi mu doonee ku néewi at rek ñi mu maaseel ñëpp moo leen gënoon a dégg fiq. doonoon ab gawar waaye it daan jiite. doonoon ab jàngkat bu ràññiku. doonoon it ab waaraatekat boo xam ne bu masaana wax lu nit gàtt-gàtt ak dégg lu mu naqari am xel la muy wax day leer nañ ci ñoom. su masaana xupp nit muy rak-ragi ngir taxawaay ba mu amee woon. saa yu daan fàttali nit ñi dañuy fàtte lépp di delluwaat ci seen boroom.
doon na ci rek tegtal ku ràññiku ba Cheikhna Ahmad al Xadim di tegtalu ci ay mbindam loolu rek doyoon na sëkk. moom nag bi waajuram tollee ci di waaj a génn àddina daf leen a dénk jenn waay yoo xam ne ku daan dundu ci tasawuf la moom Ghazali mi ak mbokkam bàyyil leen fa alal wax góor ga ne ko kat na nga leen toppatoo di leen jàngal di jël ci alal ji di ko dimbandikoo bi mu demee nag ba alal ja la mu fa bàyyi woon jeex mu ne leen yéen ñaar day lii leen fi seen bàyyi loon jeex na te man mënuma leen a yore kon nag faaw ngeen sàkk pexe te mooy ngeen dem ci jeneen daara yoo xam ne da ngeen fa sàkko xam-xam su boobaa da ngeen fa mën a am lu leen di dundal ngir ngeen mën a jàng. moom Xazali daal di dégg ndigal loola ànd ak mbokkam ma dem wuti daara ju mu jànge. daan na faral di wax lool moom Xazali ne ñun de doon nañ sàkku xam-xam mel ni bañ koy sàkku yàlla rek taxutoon waaye nag xam-xam ba ci boppam ba mu dikkee moom yàlla rek la nangoo doon. mu daal di laxas moom Ghazali dem Jurjaan muy dëkk bu nekk ca Iran ndax Tuus gi nga xam ne mooy dëkk bi mu juddoo mi ngi ci région bu ñuy wax Naysabur foofee la imam ba ñuy wax an Naysabur yi dëkk sori wutit fa Buxaar yi dëkk muy Buxaara ak dëkk yi demee noona dëkk yooyu yëpp ñu ngi léegi ci biir Iran. yàlla baaxe na ma ba ma dem ca dëkk ba fa gën a mag muy Mashhad waaye jàll it ba fa ñu denc imam Ghazali fa Tuus mu am tabax bu mag bu ñu wax ne Harun al-Rashid moo ko fa bàyyi woon fa keppaar ngoon nga wala suba ga fa lañu denc imam Ghazali moomu wala lañ fa def daal muy bàmmeel foofee la nekk. dem nañ fa ñaanal ko xañtu it mbooram ngir rek xam-xam bu bari bi mu amee te la mu taalif la ci gën a siiw di Ihya Ulumuddin muy dundal xam-xami diina yi di téere bu bàyyiwul dara boo xam ne dafay mel ni booy seetlu Cheikh Chouaib Mbacké te lii mu bind te def ko ci wolof dafa mel ni méthode boobu lay gën a nuru waaye it ngir kolere ga Cheikh Ahmadul Xadim am ak moom ci ay mbindam ak tegtalu ca loolee moo nu fa yóbbu woon. mu dem dëkk boobu ñuy wax Jurjaan jàng fa lu bari ci woroom xam-xam ya fa nekk lépp nag daf ko daan bind wut ay carnet wut ay registre di ko ca dajale tudde ko taaliqa waaye booba it daf ko daan bind rek waaye daawu ko mokkal ba muy ñibbi nag def ko ci gaal ñu teg ko ci ay waruwaay ay addu kalpe dogale leen jël gaal ga waaye ñuy wax ak ña jëloon gaal ga
biñ leen jubee rek mu ne dellu leen ci seen tànk ya wala ma leb seeni fan. moom Ghazali moo koy nettali nee na ma ne ko maa ngi lay lewaayu di la ñaan nga delloo ma sama téere bi ndax lii kat amalu la benn njariñ. nee na mu ne ma waa téere boobu moom mooy lan. nee na ma ne ko mi ngi ci biir gaal googu ci bokk ci li nga nangu woon. nee na mu daal di ree daan ne ma waaw ana naka ngay waxe ne yow am nga xam-xam te nu mën a jël xam-xam boobu ci yow te buñ ko jëlee rek amatoo benn xam-xam. nee na daal di wax kenn ci ñamu àndaloon ne ko jottali ko gaalam googu. Ghazali nee na addu kalpe boobu kat kàddoom yooyu dafa mel ni yàlla moo ko waxloo ngir mu gindi ma. bi ma ñëwee nag tuus ñibbisi ma def fa ñetti at lépp lu mu bindoon ma jàng ko ma mokkal ko ba su ma doon demati bu ma ay addu kalpe wala ay ndogaan dogee it xanaa buñ jëfandikoo wut ci sama jëmm li ma yor lépp buñ ko jëlee it du tee xam-xam bi moom ma yore ko. loolu yëpp di ay ndénkaan yoo xam ne ci jamono ji xam-xam yi day bari lool. internet bi lu waay bëgg bu bindee rek ñu andil ko léegi nit mën cee wax ba ubum réew waaye bu fa jógee rek daal di koy fàtte. kon xam-xam mokkal ko te di ko jëfe mooy li koy sàmm. ba ñetti at yamate mu tukki dem Naysabur te mooy dëkk bi gën a mag ci Xurasaan. Xurasaan mooy région ba. Naysabur Tuus ak Mashhad ci biir Xurasaan lañu nekk. mu dem taqoo ak ilimaani Makka ak Medina farlu ba doon boroom xam-xam bu mag ci wuute yi am ci ngir yi ak werante yi ak cosaani xam-xam yi ak it xam-xamu galenub wax ak xereñteef ak lii di philosophie ak yeneen yadut ñoom. ba mu fa jógee mu dem ci ministre wala kilifa gu bari xam-xam jëm ci wàllu ña yore nguur ga. ku wax ak moom rek xam ne kii boroom xam-xam dëgg la. waa nguur ga daal di koy jël jox ko njàngaleem dëkk ba fa Bagdad. mu toog Bagdad mujj siiw fa lool ñëpp jox ko cër ba sax wuur ya ak ministre ya moom moo leen gënoon a ëpp baat. xalifa bi daan ko woo di diisoo ak moom ci yëpp mbir yoo xam ne mbir yu soxal nit ñi la. bi mu jaxasoo ak buur yi nag ñu jox ko cër lool di ko àtteloo di deeyoo ak moom ci yëpp mbir yu gën a kawe. dafa daal di jóge foofa nag daal di wan ginnaaw àddina daal di dem beru ji. ci la xool nag àddina dara safatu ko ci waaye ruux gi na mu war a dunde na mu war a ségéree na mu war a am ci yëg-yëg
ci bànneex loolee doon ab jafe-jafe boo xam ne moom la tàmbalee dund mu beru nag wan ginnaaw àddina daa di wan ginnaaw Bagdad ak lam fa amoon ci alal lam fa amoon ci daraja lam fa amoon ci aw tur daa di dem nag ca jaamiul amawi te mooy jumaa jooju nga xam ne mooy jumaay amawi ca Dimashq muy ca Sham di Syrie léegi Damas dem nag dëkk ca biir jàkka jooju di jaamu yàlla dëgg-dëggi jaamu yàlla di fa dund di xalaat leeruk yàlla gi sori coowul àddina lii ak laraxiit yi ak ay problème am mu toog fa ab diir doon jaamukatub yàlla dëddu àdduna di wër ci diggante jàkka yi di dem di aji màkka di dem di defi umra waaye di dem di ziyaara ji ca loola la sax baag ruuxam sell lool lépp loo xam ne am lënt la woon mu nekk ci moom wala xel yaar dindeeku na ba set ca la demee nag taxaw fa barabub alxalil di Seydina Ibrahima alayhi salaam ne ko maa ngi dëxalanteeg ci ñetti mbir bu njëkk bi mooy dootuma demati mukk mu tax maa jóg buur wala alal di dabu nguur wala buur wala di dabu alal dootuma taxatee jóg mukk ñaareel ba mooy dootuma jógati mukk di dem ne maa ngi nuy ji ab buur ñetteel ba mooy dootuma nekk mukk di joŋante ak kenn ci xam-xam ak di ca werante bu jóge fa dellu Bagdad waaye ba mu fa demee it demut ci kër benn ministre muy jaraaf wala kër buur ba wala kenn kuñ ne kii boroomu cër la dafa toog rek di jàngale téereem boobu di Ihya Ulumuddin diir bu néew mu delluwaat Xurasaan dellu ca dëkkam ba bu ñuy wax Tuus bam demee it mu sax fa biir këram di jaamu yàlla di jàngal ndonga ya ak njàngaan ya xam-xam ba ñuy sàkku bi mu demee ba gis ne dëkk bi kat xam-xam dafee deltu ginnaaw nit ñi it wootuñ ko mu delluwaat nag di jàngale ca daara jamu nekkoon ca Naysabur beru gam doon beru nag mu daal di delluwaat ca daara ja di jàngale ndax xam na ne lii rek moo mën a xeetli xeet wi lii rek moo mën a tax diine ji taxaw lii rek moo mën a tax ndaw ñi mën a yegg fa ñu war a yegg loolu yi nag itteewoo ga mu itteewoo woon ndaw ñi loolu yi benn la ci li tax nu tànn téereem bii di yow ndoom sile wala yow ngóor sile mu di ay ndénkaan yoo xam ne bu ko nit màggalee dana doon loo xam ne dana ko mën a jariñ ci fi mu toll waaye dana ko mën a jariñit ci bu demee ba war a nekk kuy jël ay responsabilité mu dal di xam ne ndab
faaw dara nekk ca da nga cay def wala ñu defal la ca danger boobu amoon nag ci mu gis ne moom mi ngi toog xëy na xale yi bu ci defut lim ci war a def faaw keneen dana ko ci defal leneen mu am nag ay xalaat ak ay kuréel yu tàmbalee juddu ay courant yoo xam ne dafay màbbu pas-pas yoo xam ne dafay biire lool mel ni ak max mën a jàpp bant dugg ci biir yàq ko ba bis day ñëw nga yëkkati rek fekk la cay am na ca mu mel ni nag tollaat nañ ci jamono jooju xalaat wu nekk danga koy dégg diine ju nekk danga koy dégg ci biir lislaam sax da nga ciy dégg xalaatin wu nekk da nga ci dégg waxin wu nekk ba sax ci biir yoon wi te léeg-léeg nit bëgg lu baax di ko def waaye bëgg gi rek du doy dafa war a ànd ak xam-xam ak it lu tegu ci aw yoon boobee nag la ne bëret fa mu làqutu woon di beru mu jógaat nag delluwaat ci penc mi daal di wax ne beru naa wéet lu jege 2 fukki at waaye nag ci biir beru googu ma beru woon ci laa xame ne génn jot na sëkk ngir li ma gis ci ay mbir yooyu mënuma koo toog di ko lim xam ne nit suñu borom da koo bind mu doon aw yaram doon itam ab xol muy yëg-yëg mu gis ne ngëm-ngëm gi doye dina te néew doole lool danger bi nekk it ci kuréel yi ñëw ngir màbbu la fi amoon te gën ndax xëy na nit ñi loolu ñoom lay jaaxal waaye nee na man xam gu ma xam ñooñu di màbbu ak seen courant yooyu ñu yore te jëmut fu baax ma màbbu ko tegaat leen ci aw yoon jël benn kaasum ndox naan ko sax moo gën a jafe ci man ngir ma delloowaat leen ci aw yoon te booba philosophie dafa siiwoon ci jamono jooju ak ñi nirulu mutasawifa muy yoonu tasawuf ñi koy doonlu ak ñiy jàng-jànglu ak ñiy doonlu ay woroom xam-xam mu ne waxtu wi jot na sëkk nag yow soo fi nekkee di wéet ak a beru te doon docteur bu war a faj waaye dem ba fajkat yi sax ñoom ci seen jëmmi bopp dañoo wopp feebar nit ñi daanaka ñi ngi ci alkande kon su boobaa looy berooti kon sab liggéey doonutul beru waaye mooy génn saafara jafe-jafe ak réer ak cànkute gi nga xam ne mooy menacer nit ñi lenn lu nekk nag mu daal di cay bind ab téere bu nit ñi man di jariñoo mu daal di tabax nag jàkka tabaxit daara ci dëkkam ba di tuus ngir di tarbiya nit ñi te mooy yar ruux ak it li mu am ci ay jaar-jaar li muy bari lépp man koo séddoo man koo def ci njabootam googu ak ndaw ñooñu di jonjoo ak nit ñi jafe-jafe yuñ am mu ànd ko ak ñoom di bind nag buur ya ak kilifa ya fa nekkoon kenn ku ci nekk mu lay wax nii nga war a def lii waroo koo def nii lañ koy defee duñ ko defee nii di digle lu baax waaye di tere njekkar di leen wattandikuloo ak tooñ di leen waxit nañ wàññi li ñuy jël ci galak ak di daan peuple bi
daan na faral di wax buur yi naan leen na ngeen di xool di seet laabirekat bi ne pat lam ci jublu mooy dee mu ne dee de ab laabirekat la boo xam ne moom de bari wuti wax waaye ku ko xalaat te gis ya fa jot a jaar doy na sëkk ci nit mu dellu ci yàlla di wattu la warut waaye di def la war ni mu dikkee ci Ihya ne diine mooy tool bii ñuy baye du jëm àllaaxira te diine jooju mënta mate lu dul ci àddina nguur ak diine ñaari seex lañu diine ji mooy cosaan li nguur gi mooy li koy sàmm lépp lu amul cosaan cëslaay loole duñ ko jàppe lu am waaye it lu amut lu koy sàmm it loole saa bu sànkoo du jaaxal kenn nguur ak tënku it mënta mat lu dul ab sañ-sañ yoon wi ñuy jaarit ba mën a saytu ci luy teqale àtte ya mooy fiq di xam-xam boobu donc yàlla na yàlla dolli yërmande imam Ghazali ci tasaare gi mu tasaare xam-xam te defewu ko dara lu dul rek ñage ko lislaam di delloo ñi dëggu ngir yàq ko ñiy sànku nit ñi ak di tooñ ak di jeng ak di weddi ci keroog bis ba mu génnee àddina wéy ba bis ba ko yàlla di dekkal te di ñaan suñu borom mu def ñu bokk ci ñiy liggéeyal lislaam ak xam-xamam yi te bu ñuy pang bu ëllëgee mu boole nu ci mbooloo ma mu gën a sopp ak wàlli yoom la te it bindal nu ak ramm ca ña yonent bi di ramm bu keroogee bis ba yàlla di gaaral lépp amin kon nag lii mooy ubbite gi ci yii di ñëw dinañu dugg xuus ci téere bi incha allah ma jóg way bis mi ngeebu TV surtout saa rek bay Seex Lo bis